baax di leen di laajati rek mbaa yéen ngi amati jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax ñun ñu ngi amati jàmm. ma di leen di ñaanalati jàmm di sàkkuwaat rek si yéen it ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. ñu continuer di ñaan jàmm sunu Sénégal continuer di ñaan jàmm ci Afrique ñu continuer di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp ndax nag jàmm si la lépp xaj. amati rek mbégte ak contentement comme nu ma koy amalee saa su ne fas yéene rek taalati sama live na la jàkkaarlooti ak yéen ñu nar ko waxtaane rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. ma leen di siyaaraat bu baax a baax di kontaanaat bu baax a baax ci yéen ñëpp nag yéen soppe yi yéen xarit yi yéen am di jàmm yi yéen ñi nga xamante ni saa yu ma taalee sama live heure bu mu mënti doon lu ngeen jàppoon nag fu ngeen nekkoon nag lépp da ngeen di koy daa di bàyyi daa di ñëw toog fii di ma bàyyi xel ba benn heure bi macha allah kontaanati naa bu baax. comme dab ñenn ñi nekk sunu ay yaay sunu ay papa sunu ay tante sunu ay bàjjan ba sunu ay maam ñenn ñi nekk grand frères yi petit frères yi grande sœurs yi petite sœurs yi ba ci ñi nga xam ne ñooy jarbaati ba ci doom yi yéen ñëpp yéen a ngi ci biir ma leen di kontaane comme dab di nuyu sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna bi di nuyu sunu mbokku gambien yi macha allah sunu mbokku mauritanien yi sunu mbokku malien yi ak sunu mbokku guinéen yi xam ngeen kër Kaliphone Sall mooy kër gi nga xamante ni nag mooy këru dëgg gi rien que la vérité. waaw TikTok bi bari nay kër mais ku nekk ak sa kër mais ñi xam dëgg lépp xam nañ ne dëgg moom fii lañ koy déggee xam nga nag ba ñu nekkee xale ba léegi chaque jour ma wax leen ko si lañ ñu ne dëgg kaani la kooku tuuf day daal di toxoñu moo tax parfois damay ñëw wax sama dëgg rek après day métti gars yi di dem di toxoñu ci mais nag yàlla rek moo tax ñuy wax dëgg ndax suñu wax bu eggee du kenn ku dul sunu borom. ok donc on commence rek comme d'hab ñu door ci waxtaan bi xam naa fi may njëkkee mooy gis naa li am ci TikTok bi ñaari fan yi ba ci ñett fan yi muy xale bu jigéen boobu ñu tuddee Adas te mu nekk fii France nekkoon na Sénégal bu ma juumul ñëwaat na wala mu ngi Sénégal wóoruguma ndax ñibbisi na mais mu ngi woon France ay temps mais demoon na Sénégal yàgg na fa lool di Adas bu ma juumul kontam TikTok ma wone ko moo nekk nii war ngeen xam Adas ok bu ma juumul compte bi mooy compte Adas moo nekk nii kontam bi kan ngeen di gis nii bu ma juumul waa ji mu ngi tudd Zo mooy jëkkëram taxoon nañu seen sëy bu ma juumul am na léegi 5 weer ba 4 weer si ginnaaw man Adas si boppam moo ma woon yëgal ma ko ne ma dañ koy takk donc naa si sax communiqué si laa toogoon taf photo mi fii ne ko heureuse ménage mu toog ànd ak jëkkëram di sëy boobu ba léegi nag ñu ngi koy gis ci TikTok bi guddi bu jot mu taal live am ba 4h 5h du matin nekk ci TikTok bi x2 moom it jëkkër ji même chose kon boo nee jëkkër ji amul jot jabar ji parce que mu ngi topp x2 yi da ngay ne tamit jabar ji amul jotu jëkkër ji parce que moom it mu ngi topp x2 yi parce que mbëggeelu TikTok la ci TikTok bi la ñu xamante nobante ci seen jeu yi takkante daal di siy am donc bu jëkkër ji toogee ci TikTok bi ba 4h du matin boo gestoo tamit da ngay gis jabar ji toog ci TikTok bi ba 5h du matin ñuy x2 x3 donc bu kenn di taal live nag di wax jëkkër ji amul temps wu nekk ak jabar ji am na temps am mais jabar ji dafa fekk jëkkër ji ci réseaux sociaux muy x2 jëkkër ji tamit fekk jabar ji ci réseaux sociaux muy x3 si noonu lañu xamante piisante ay bët joxante ay séance yéegal wàccal nobel réseaux sociaux ba tey moo andi seen sëy mbëggeel am na si man xaw ma parce que ñoom ñoo gisante ba waxante ba takk seen sëy relation bi yàggul xaw ma parce que xaw ma kañ la ñu xamante ba dund seen relation
waaye sëy bi ak tey daal ci 4 mois lay toll wala 5 mois sëy bi ci 4 mois lay toll ak 5 mois ma gis nag xale yi jigéen ñi ba ci xale góor yi bari ci TikTok di dal xale bu góor bi lan la xale bu góor bi def dama dégg Adas ci benn live mu dugg live My Bestie bu ma juumul daggit laa gis mu woote di wax ba mu fa wootee di wax lan la fa wax ay awma affection da ngeen di fontu rek Adas da ngay fontu rek xam nga booy yi buzz moo leen jaral ñu ñëw di fatt sénégalais di sonal sénégalais yi yow sa jëkkër nga nekkal takk ngeen 4 mois 5 mois am ngeen tuuti problème doo ko woo mu ñëw mu toog comme bi ngeen di marié wu ni ngeen demoon woowu ji ay photographe ñu photo leen ak ay vidéo kat ngeen waxtaan seen biir ne lii moo ma manqué ngeen waxtaane ko close ngeen lijjanti seen problème nit ñi bari di profito di xas jëkkër ji ba ay nit di dem ci compte jëkkër naan fii la fee la lu jëkkër ji def bu doon Adas dafa dugg ci live ne jëkkër ji moo ko dóor are bët ba tuuru ngeen ne jëkkër ji def na dara bu doon dafa toog ne jëkkër ji fekk na ko yeneen jigéen ngeen ne jëkkër ji def na dara mais jigéen dem woote ci live naan aw ma intention xaw ma affection xaw mi kenn xamut ay xoole ñun nekkuñ ci yooyu affaire ay sëyu tubaab yooyu fii góor bu la takkee mu ngi xool nu muy dawee dépense pour ñëw jox la bu demee ñëw xelam bi mu ngi ci nu muy defee pour tabax kër nu muy defee pour toppatoo doomam bi nga ëmb parfois góor xelam bi day dem yow jigéen yaa war a andiwaat sa xelu jëkkër di ko ne baax na dina baax macha allah moytul dina kii ainsi de suite mais yow jigéen yaay dem di jéem a weer sa jëkkër te lu ma si gën a métti bu ngeen duggee compte TikTok Adas mu ngi foofu tey vidéo bii mu ngi nii daf ko épinglé léegi nga yàpplu sa jëkkër si TikTok bi ba ku ne di ko yaali gauche ak droite ku ne di ko taalal live lu tax supprimer woo ay photom li ngay woote bu dee dëgg la Adas lu tax demoo ci sa compte TikTok nga dindi sa photo jëkkër yépp nga jël seen photo bu yàgg bii nga ñëw nga épinglé ko ci kaw nga xam ne ku dugg sa compte bii lay njëkk gis déetawaay ñu xool y'a même pas 2 jours vidéo bi yaa ngi ko dugal même pas 2 jours naka la jigéen di amee lu ko métti ci néegu séem di def vidéo di fecc kon li ngeen di wax gëmu leen ko yéen da ngeen ñu yeba da ngeen di fontuwan sa néegu sëy boo ci nekkee amoo lu la neex mais tal nga leneen lu dul ñëw ci TikTok bi di fecc ak di wéy quoi sincèrement parler rawatina yaa ngi naan da nga ëmb 4 mois ki kam looy waxee sa ëmb ci TikTok bi sëyu xale yi tey man seen sëy yi jaaxal na ma da nga ëmb 4 mois dëmm yi buñ ko déggee dañuy lekk sa biir bi lu sunu yoon ci sa ëmb doo ko dencal sa jëkkër ba yàlla def ñu jékki-jékki gisuñu 6 mois 7 mois sa biir nga ngénte ñëpp gis ngay dugg ci live naan ak 4 mois bi ma ëmb ak 8 mois amagoo doom mbaa avorté woo non docteur bi nee na nii kanaa nit ñi di la xamal TikTok bi kan moo la ci xamal docteur bi li la wax la avortement bi ñëw fajal la ko ñëpp dañ lay xamal sa vie nga nekk ab dof yow sa bopp xam nga ni sama xarit nga am naa sa numéro dañuy déggante téléphone bi nga may mujj woo yóg sa jëkkër deful 1 mois guddi mais duma la faral parce que man dama bëgg jigéen bu taxawee ne day sëy mu sëy lii encouragé wul jigéen ñi di sëy man mën naa gis jigéen jëkkëram dóor ko mu génn ci réseaux sociaux ne sama jëkkër moo ma dóor ñëpp dal ci kaw jëkkër bi gis naa jëkkër sa jëkkër nga bett ko ci kaw jigéen peut-être boo ko mënta suturaal nga ñëw nga wax mais ay sama jëkkër aw ma intention xaw ma aw ma affection xaw ma nu ngeen ko waxee affaire tubaab yooyu doxul ci ñun c'est quoi ay intention ak ay affection ki kenn xamut yu ñàkk fayda yooyu affaire xale yooyu xanaa sëyu leen yow ñëw nga def nga choix ci moom takk na la doo sëy bu amul affection nga toog ci moom wax ak moom téléphone intention xaw ma attention bu amutoon attention dina la biiral naan attention luy attention gis nga li may affection attention kenn xamut gis nga luy attention c'est-à-dire yéen da ngeen di roy tubaab bi ba saawaay yi xool da ngeen bàyyi suñu culture quoi luy attention sama jëkkër amul attention
sa jëkkër bu amul attention doo ko ne jëkkër lu tax amoo attention si man ba mu la problème yoo bari si bopp bi nga andiwaat boppam bi ngeen bëgg buzz bëgg nit ñi di wax si yéen nit ñi ñëw abonné seen ay compte sa jëkkër nekk fële say salle entraînement di entraîner nit ñi di abonné yow nga nekk fee di fecc kon dans tout ça ana problème bi léegi ana problème bi fan man fii gisuma fi problème parce que bu dee li ngay wax dëgg la ci yow nobatoo sa jëkkër doo dindi ay photom si sa TikTok bu ngeen demee compte jëkkër ji junni photo Adas a ngi foofu ak vidéo nga ñëw si Adas junni photo jëkkër jee ngi foofu yéen ngeen bëgg golo loolu léegi waa TikTok bi ñuy dem di dugg fale di commenter rek di live di saaga ñii di sax xas sa jëkkër ñii di naan nobu la këyit la lay toppee ngay xaslu sa jëkkër léegi nga bëgg ëlbatiku bëgg nekkaat nii ak sa jëkkër man jigéen bu ma def loolu dootoo ko defati du ngeen suturaal seen jëkkër yi bu dee bëgg ngeen leen boo ko bëggul nga ñaan baat nga tas nga dem sa yoon ay dalaa fase ba ngay ëmb loolu koo koy wax si TikTok bi sa nooni di ko dégg di la ko reetaane ëllëg koo nar a xulool mu ne la yow du ma la tontu sa jëkkër fii la ëmbal fase la doo suturaal sa bopp comme yaa ngi si TikTok bi mais yéen lu xew ba ngeen seen jëkkër yi bu ñu doxatee sax ngeen ñëw si TikTok bi ne sama jëkkër doxat na quoi vraiment vous nous emmerdez quoi sincèrement parler lii du débat lii da dul débat jël ngeen TikTok bi defaat ko comme wanaku mbott ngoog lu saf wax lu safut wax yow sëy bu bees amul yow ñun ñi sëy 15 ans laa lay wax ni dañuy am lu métti dañ koy noppi waxuma la ak yaay sëyu 4 mois 5 mois lii sëy la ay sëyu TikTok yi daje 4x2 bi 5x2 bi 3x2 bi dugalal x2 ku am x2 après ngeen sëy ngeen bëgg ñëw tànqal nit ñi si TikTok bi sa jëkkër di yenn noonam yi toogoon ci wet bi yëpp taal nañu seen live démb ak tey naan waxoon naa la bu si dugg waa ji nombu la waaw xaw ma looy duggee si waa ji tëddee la bëggoon nga am doom mu am kayit mu ànd fii nobbu la lu leen leer nobbu la bu loolu nobbutoon dina ñëw di def ñett ak transam ba ngeen di sangu seen mbàjj mu lay dóor est-ce que génnoon nga nekk leen ay nit quoi vraiment. non c'est très sérieux xool leen man maa ngi nii compte Adas a ngi nii moom xam na mu baax am na sama numéro dañuy déggante moom xam na loolu mu ngi nii bu ngeen fa duggee sëyu jëkkër waaye jëkkër bu amutoy intention photo mi doo ko din sa compte TikTok nga ñëw bàyyi ko ci kaw sa collu ba léegi mu ngi nii vidéo bi yaa ngi ko dugal 2 jours di fecc nii di fecc waaw ñun ñaar ñu ànd feeñeen di feccal jëkkër ji di bëgg lii mu ngi am 2 jours da nga ëmb biir bi dafa nar yàqu doo dindi sa mees yi nga wut kaala nga musóoru nga wuti ji ku la ñaanal yàlla biir bi bu mu yàqu wala leneen mais nooy toogee naan da nga ëmb biir bi mu ngi en danger nit ñi naan waay mbaa kii yow nga ñëw def sa mees yi gudd yi nga toog fi di fecc sol sa ci set yéen jigéen bu ëmb war na def nii du ngeen dindi seen kii ngeen kaalaw ngeen muuru ngeen suturaal seen doom yi nar a ñëw vraiment da ngeen di font quoi lu ko war a wax leneen rek wax la ca des quoi vraiment sonal ngeen nit ñi quoi dem na du ma fa yàgg beneen bi it Cheikh Ahmed Cissé Serigne Ngaaka yi mettez-vous en place dossier numéro 2 cey paatu couleur bi ay li yàlla bu mu jeex